Alors bonjour sama gars yi j'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm tey astuce bi leen di mooy naka ngay télécharger WhatsApp CB ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors bonjour sama gars yi tey astuce bi leen indil mooy naka ngay def ba télécharger WhatsApp CB Clore si sa téléphone. WhatsApp CB Clore fan lañ ko mën a télécharger mooy Google. léegi dañuy dugg suñ Google wan leen naka ngay def ba télécharger ko ñu xool Google Chrome voilà Google Chrome mu ngi nii dañuy cliquer Google Chrome dañu nekkoon suñu Google Chrome moo tax léegi dañuy génn pour wan leen ko léegi boo duggee da ngay xool barre de recherche bi nekk si kaw lan nga fay tàppi mooy da ngay def télécharger WhatsApp CB voilà télécharger WhatsApp CB léegi ñu cliquer voilà léegi dañ ko def version ordinateur léegi dañ koy def téléphone bi pour wala leen ko mu gën a leer version téléphone mobile voilà exactement léegi lien WhatsApp CB bi mu ngi nii léegi boo duggee da lay indil ñaari lien yoo xam ne yaay xool bu la neex nga tànn ko si pour mën koo télécharger ñaari lien WhatsApp CB voilà deuxième baa ngi dafa am première am deuxième ñaari yëpp boo si télécharger baax na mais ñun dañuy jël option 2 bi ñu cliquer 2 bi. voilà exactement boo duggee mu indi la télécharger WhatsApp CB léegi nan nga def mooy automatiquement boo duggee jër ngay defaat dara cliquer fi mu bindal télécharger loolu la wax fi mooy votre téléchargement démarre automatiquement dans 5 secondes am voilà léegi boo duggee mu laaj la fan nga ko bëgg dugal si mémoire téléphone bi wala si sa carte mémoire li ñu dañoo suwaa suñu mémoire téléphone bi léegi ñu dugal ko si mémoire téléphone bi ñu télécharger voilà boo télécharger automatiquement mu laaj la sa type fichier bi ñu ok den nga soit benn type wax ko ñu ok voilà boo ok rek automatiquement sa application WhatsApp CB ma ngi commencé téléchargement léegi dañuy dugg détail pour xool ma ngi dem wala dem voilà boo duggee sa détail da nga gis WhatsApp CB bi ma ngi commencé télécharger si sa téléphone bu ñëwee automatiquement day signaler sa barre bi nekk si kaw nga installé ko mu ñëw directement kan gars yi loolu la leen indiloon di leen wax ngeen ki ni abonné partage vidéo yi aimé pour ñu gën a andi ay astuces ci wàllum téléphone jaa ngeen jëf sama gars yi. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.